asalaamaaleykum sama gars yi jërëjëf ba fekk Officiel Technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di lay wax comme d'habitude rek bi de c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu chaîne wala suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné da nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu ay yeneen i vidéo tey nag dañuy ñëwaat di la présenter beneen application bu am solo application bu neexa te mooy booy déglu benn audio rek muy def ay jeux fii si suuf waaw ñu dem Play Store ñu présenté leen application bi d'abord bu ñu duggee suñ Play Store day patienté bàyyi mu ñëw ñu présenté leen application bi mu nekk application bu rafet c'est incroyable boo ñëwee ni si barre de recherche bi application bi boo ñëwee si barre de recherche bi si Play Store mi fiis ngay bind moo nekk ni mi fiis daal leen ko defal moom nan leen bindal noonu tamit aussi si kaw barre de écran bi boo xoolee foofu mën ngaa dem Play Store nga télécharger wala nga ñëw suñ suuf description daan collé foofu lay bi pour boo ñëwee nga mën ko am foofu facilement léegi ñu cliquer si bu si cliquer bëri na fi ay application nag mais da leen di conseillé ngeen duglu ngeen installé bi application bi moo nekk ne nu voyé ñu xool application bi comme genre jeu lumineux yi apparaître noonu booy duglu benn audio muy affiché noonu ci suuf comme genre nii lii lay may booy déglu benn audio comme ça ñoonu lay génnee ci suuf ci sa suufu barre rotation yi foofu lay génn quoi application bi moo nekk nii voilà application bu neex la macha allah te fiable pour loolu ñun nag installé nañ ko pare te ñëw daal di def ouvrir suñ defee ouvrir dañuy patienté application bi ñëwaa bu ñëwee nag ngay def da ngay ñëw nga def fii commencé ñëw fii da ngay def nga enregistré ko ñaari yëpp nga enregistré da ngay bi si kaw enregistré l'audio nga cliquer si nga autorisé ñëwaat fii si deuxième tamit nga autorisé ko wala nga cliquer fii cliquer def retour automatiquement gis nga boo xoolee fii nii fi suuf fi bari fii ñuy retouré booy diglu benn audio comme nii muy tàkke nii noonu lay tàkke quoi nii muy dem ak ñëw noonu lay mel léegi def ok dañuy def ok ñu dem choisir ban lan si war a def am na yoo xamante ne ay payante la nag ay pro mais am na yoo xamante ne si ne c'est gratuit par exemple yii nii nga gis mu def affaire bu verte bi nii def si pro yooyu pour nga mën ka am ci sa téléphone da ngay pay quoi ay payante la quoi ay problème am na yoo xamante ne si ne gratuit voilà am na yoo xam ay payante la da ngay pay ndax nga mën ka am na yoo xamante ne si ne moom gratuit la quoi par exemple nag léegi dañuy ñëw cliquer ci benn léegi UG bi dañuy cliquer ci benn ñu dem déglu benn audio ba xam bu ñu déglu naka lay génne di affiche suñu téléphone léegi ci nañ ko pare dañuy def partie ñu dem déglu dem suñu WhatsApp ñu déglu benn audio ma xam audio musique la ngay déglu wala WhatsApp moo xam looy déglu rek audio booy déglu rek léegi ñu xool ban audio lañ war a déglu fii pour ñu wol leen application bi rek ni muy fonctionner yaara amul audio léegi ñu retourné ñu xool audio bu fi war a déglu par exemple ñu dugg fii ñu war a déglu audio bi gis nga audio bi dañ koy wàññi quoi mais automatiquement da ngay daal di gis ne buñ ko yokkee gis wala yaa ngi gis na nii gis nga lii di apparaître nii si suuf noonu lay mel bari na ay design nag bu la neexee mën nga ko changer or boo cliquer rek gis nga automatiquement day daal di tàkk noonu yaa ma gën a xam day daal di tàkk noonu si suuf wala boo play nii rek moo play doon day daal di afficher nii si suuf wala yaa ngi gis nii bari na ay façon nag bu la neex mën nga ko changer pour nga mën ko déglu quoi voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na loolu la indiloon seen biir canal Omzo TV Officiel Technologie en wolof
di la wax rek comme d'habitude bi dee c'est la première fois yaa ngi doog tomb ci chaîne bi wala suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche notification bi ndax ngay man di recevoir suñ ay yeneen vidéo di la dégg daje à la prochaine vidéo incha allah.